David Dolamo Dawan ما دمون في بين الأمريكيين فوق ليشي الخلي شاكنا لن يكون في أكل ليشي الخلي من يوم بجي أكل بي سما يرم تانجير من يديم بي من يدي سما يرم دفع تانجير مصيبون من يوم التوغل توغل من يوم منزير مدام تدبو بني تنجير بباري ñu and dem garage jël auto ñew ñewé ñu ñibisi ci la affaire bi dina yok na ñu ci bu bo xamni def ben potentat potentat ñu ñew di ñew rek def na lu nek dina bu nek fo nga xamni xamna serigne bi ñu ci yabal na fa dem na fa na hôpital ñu fa jël mo goor ñu gëna hôpital parce que goom bi ay sax ñoo ci doon genn ndox mi da goom bi da doon xell ay bu tegg ñom seen yoy da doon xell ay di xell di genn ay sax légui dal gëm yalla lool mo ci dess ñak fa xé fa xé la ma ngi tok nak di xaar yalla ak yoom